kii di Adji Sarr nag fi mu toll nii moom moo raw guy ak noor ku ko gor mu ruus ku ko gorut mu ruus ndax Adji Sarr ginnaaw bi nga xam ne bii audio yi génn na ba tas ci àddina si yëpp ñëpp jot ci képp ku ko dégg daal di nga xam ne kii di Adji Sarr nag nekkul koo xam ne bii kuy wax lu am la ndax li tax mooy kii di Adji Sarr ginnaaw bi ko doyen des juges dégloo mu ne loolu mu joxoon ki nga xam ne bii mooy baay ba MC Niass di sëriñam boobu nee na loolu ab pièce rek la woon mais nag audio yi ku képp ku ko dégg di nga xam ne nii nekkul loo xam ne bii luy niroog ab pièce la doon. dafa nekk loo xam ne bii kii muy waxal mi nga ànd ak leesam di ko wax li nga xam ne bii mooy bépp vie privée am mais kii di Adji Sarr nag dafa dem ba ginnaaw bi daanaka xamut loo xam ne bii war na ko mën a teg ci loxo ki nga xam ne bii moom mooy juge bi mu ne ko lii daal ab complot la woon. kon daanaka boo xoolee li nga xam ne bii moom mooy li xewan boobu ba tey ba fukki nit ak ñeent daal di ci ñàkk seen bakkan complot boobu ñu doon wax ba tey daal daanaka day gën di fees. ndax daanaka saa boo gisee ñu génneel leen lu bees dafay nekk loo xam ne bii daal day gën a luusal mbir mi bii nag da cee rawati ndax Adji Sarr ni muy waxee ak ni mu doon xasa ñi nga xam ne bii ñoom la àndal ba leen di traité ñoom ay fenkat lanu sax ba daanaka gën caa yokk lu ëpp loolu sax ngay xam ne kon kii di Adji Sarr jërte wóolu sax ndax jot nañ ci ay tànki ci weyu bay ñu ne kii di doyen di si sax daf ko wax ne ko yow daanaka jëratoo di wóolu sax ndax dafa nekk koo xamante ne bii daal saa bu waxee yow bu ëllëgee mën na ko weddi ci nu mu gën a gaawee wala mu sosal loo xamante ne bii bokkul ak li nga xam ne bii mooy li am.